Asalaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien tey la assemblée nationale député yi di xool ndax CSE ak HCCT dañ koy tas waaw wala déet ndax président de la république nee na lu war a tolloog 77 milliards la yóbbu ci suñu koom Ousmane Sonko ci conseil des ministres démb dal ne yenn salaire yeeg li ñu voté ci budget bi te amaluñu njëriñ ñi nekkal Sénégal feneen tey pasare alal yi lu ci bari rek daan ko fomm ngir xool nu nuy defee xaalis boobu feneen fu amal yitte réew mi. Assemblée nationale googu nag boo sax gënoon dina nekk paaka yaari boor ndax bu jàllee dina am fu mu yóbbu gaay yi bu jàllut it dina indi problème Khalifa Sall ñi bokk ci kuréelam nga di taxawu Ndakaaru 26 membres maanaam ay cadre ñoo ca wàcc démissionné li ko sabab nee nañu dafay jéem a ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar googu fi mu nekk nii ci pied de guerre la ñu taxaw maanaam pare pour jaamaarloog Sonko Diomaye Lat Diop de da doon jéem a génn réew mi démb ñu nangu passeport diplomatique am ne ko amoo droit génn réew mi Lat Diop nag nee na du ma violeur du ma voleur te xeex laa tànn te dinaa xeex Moustapha Diakhaté daal ne lii xew ci réew mi dictature kese la Alioune Tine nag bi mu fi waxee xalaatam ci doxalinu réew mi gone yi bokk ak parti Pastef dañ ko doon saaga mu ne lan moo tax ba tey procureur autosaisirul ci loolu Cheikh Omar Diagne porté na plainte Serigne Cheikh Modou Bousso Dieng bu Touba waa Touba yu ci bari mer bay futt rek ndax Cheikh Omar Diagne ñi mu mel ak dëkk ba président Macky Sall moom nee na dina jàkkaarloo ak sénégalais yi jox leen liiwër boo xam ne ci fukki at ak ñaari bi ñu ko dénkee réew mi li mu fi jot a liggéey Cheikh Omar Anne dal ne affaire satellite bi bu demee def na ci liggéey bu am solo waaw musiba mbàbba ba ca Tiwaawoon Pël benn waaye ak xaritam bu yàgg di ànd la waa ji jël jam ko paaka ci awra yi waaw ndax coowal ceeb loolu kay musiba la moom yàlla na nu yàlla may kenn dal ci am sama gaay